asalaamaaleykum mbokki sport mbokki football ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baaxee bépp xew-xew bu ñeel wàllum sport te di leen ñaan ngeen dem abonné ci site YouTube bi benn 04 info boo leen bañee benn xew-xew raw leen ngeen abonné ci te yemoo dimanche 21 août 2022 ñu doore ko kii nga xam ne Raspadori moom kat taale na ko fa nga xam ne moo di Napoli option d'achat bu toll ci 35 millions d'euros mbir am na kii di Christophe Galtier moom kat tey lay football ak équipe ba mu nekkoon fa nga xam ne moo di Lille bi nga xam ne moom mii kat moo leen jëlal champion de France moom kat tey war na jamoo ak moom équipe bu beesam bii nga xam ne moo di Paris Saint-Germain mayo yi nga xam ne nag mooy mayo yu Milan yu extérieur ñu ne kii di Karim Moustapha Benzema kat ubbi na contour bi commencé naa dugal de ni ko match démb bi kat dafa dugal penalty ñu ne commencé naa dugal comme ni ko xamee woon. Olympique Marseille dafa bëgg kii nga xam ne moo di Acerbi ndax dafa bëgg renforcer défensivement bi. Robert Lewandowski moom kat mu ngi xamal ne tey mu ngi féete 34 ans di ko ñaanal dund ak jàmm. accord am na de diggante Aston Villa ak Watford ki nga xam ne moo di Ismaïla Sarr ndax Aston Villa kat daf ko bëgg mais nag des na de ndax Ismaïla Sarr kat amagul accord ak club bi mën nañ jàpp ne daal Ismaïla Sarr bu d'accordé ak club bi kat dana dem ñu des ci wàllum accord ba léegi ndax équipe bi di Lecce ak Samuel Umtiti ñoom kat déggoo nan waaye nag Barça moom may fay lenn ci salaire kii di Samuel Umtiti kii di Dimitri Payet démb la def ak Marseille 300 match bi mu ñëwee Marseille ba léegi daal def na 300 match ak équipe bi di Marseille kon nag ñu jeexale ko lenn ci ay résultats match démb yi kii di Inter Milan dafa gagné 3-0 équipe bii di Marseille démb am na ndam diggante ak FC Nantes donte match bi amoon na carton rouge métti woon na lool ci seenu côté waaye mujj nañ gàddu ndam li score bu toll 2-1 Real Madrid démb def na match bu rëy a rëy diggante ak contre Celta Vigo fekk ku dëkkam dóor ko ñeenti bal ci benn moom tamit dafa gagné muy Real Betis équipe bi di Mallorca score bu toll ci 2 bal ci benn xam ngeen ni FC Porto ak Sporting démb ñu ngi doon jàmbaarloo ñaari club yi nga xam ne bokk nañ yi gën a mag si tundum Portugal waaye nag Porto dafa jàpp Sporting dóor ko dóor yu métti toll 3-0 kii di FC Porto bi mu commencé saison bi ba léegi def na 3 match ñu dem Angleterre équipe bii di Arsenal kat xam ngeen ne démb janoon am na ndam lu yaatu 3-0 Tottenham moom tamit def na match dafa gagné 1-0 du ñamoo foofu ak Tottenham ndax kat xam ngeen ne kii di seen joueur bii di Harry Kane moom kat démb dafa battre record ndax kat léegi moom mooy joueur bu ëpp lum dugal ak Angleterre ndax kat démb la dugal 185 bi maanaam léegi daal Harry Kane moom moo ëpp lum dugal fii nga xam ne moo di Angleterre jërë ngeen jëf te di leen ñaan ngeen wéy di abonné ci sunu site bi.